asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ci ndigalal sëriñ Babacar Abdoul Aziz al imam, ci ndigalal xalifa bi sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour xalif général de Tijane ak rakkam Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz ak rakkam yi mu bokk toogal fi yépp di sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Abdoul Aziz ak sëriñ Mam Ousmane Mouhamadul Habib ak njaboot gi ñu àndal ak bokki jullit yi fi daje bàyyi ko fu nekk. sëriñ bi nee na mi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ci bis bu sell bi nga xam ne moo di iidul fitr, di ñaan suñu borom bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karami yàlla boole ñu nangul. tey bisu feet la, muy bisu mbégte di bisu contentement. xam ngeen lu tax? sa sang sant la, sa borom sant la, nga def lim la sant. استمعوا له صدقوا ترحمون. ñu bokk dégluwaay ñu ngi koy ñaanaat de ñu déglu rek ñun ñépp. li tax ñu war a bëgg moo di buur bu toll ne yàlla sant ay jaamam, am ñu nangu am ñu bañ. ñun yàlla boole ñu ci jaam yi nga xam ne nangu nañu woote suñu borom subhanahu wa taala. yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. ni ma farataale woon koor ci nation yi leen jiitu woon noonu laa ko farataale ci yéen. koor nag maam Cheikh El Hadj Malick radiallahu anhu nee na li tax yàlla digle ko mooy pour xeex ak bakkan, li bu xaalati nafsi wal hawa. bakkanu doomu aadama dafa bëgg lu neex, fu mu toll nay lekk lu neex, nay naan lu neex, nay sol lu rafet, nay tëdd fu neex. te bakkan li borom Burda wax, wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. nee na bakkan mook xale ñoo yem. xale bu waree fer soo ko feralul fu yaayam toog mën na ko laaj ween ndax bëgg nam. bakkan itam soo ko feralul lu mu laaj nga jox ko na la wóor ne mën na laa dugal ci guta. moo tax dañuy wax ne aada adu wik moo di nafsuka allati bayna jambayk. yaa ngi tudd seytaane, yaa ngi tudd ki nga juboolul ci penc mi, defe ne moo la liggéey wala moo la yàq, defe ne mooy sa noon. waaye noon dëgg-dëgg bi gën a mat a ragal moo di bakkan bi yàlla def ci sa biir. da yonte yàlla yusuf waxoon alayhi salaam ba ko yàlla musalee ci pexem jigéen ña, ba ñu koy laaj ne ko waaw yusuf nga nekk ndaw rafet lool jekk lool ci wàll yépp, jigéen ñu taaroo nii di la sàkku te mënuñoo am ci yow li ñu bëgg, ban pexe nga am? mu ne aw ma benn pexe, yàlla ma jàppale. wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratum bi suu illa ma rahima rabbi inna rabbi la gafuru rahim. kon bakkan weeru koor nag bu ñëwee dafay dagg bànneex. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem yu kawe yi bu muy waxanteeg ndaw ñi nga xam ne ñoo ci toll te war a sëmp kër te mënuñoo sëmp kër, mu ne leen yaa ma'shara shabaabi man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj. yéen jeunesse bi, yéen ndaw ñi, ku ci yàlla may nga mën a gàddu responsabilité takk soxna fondé foyer na nga ko def. ku ko mënul fa alayhi bi sawm, na nga dëkke woor, fa innahu lahu wija. nee na dafay dog bànneex yi. lu bari lu sa xel waroon na dem ci lu dul noonu, boo dee woor dafay dox sa diggante ak loolu. kon koor mbokk yi lu am solo la. nee na walam yaj'al li saa'imihi wakilan siwa. yàlla wax na ci xadis qudsi ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm. jëf yépp yàllaa ko moom, waaye soob na yàlla ndax xam na ne woor ku ko def yàllaa tax. da nga gis koo xam ne fonkul julli, waaye bu dikkee ci mbooloo buñ ne allahu akbar doonte amul njàpp mën naa kàbbar ànd ak nit ñi pour bañ ñu ne lu tax diw du julli. kon nit ki dana julli te fekk yàlla taxul. mais koor mbokk yi ku ko def yàllaa tax. bu la neexoon nga làqatu sa néeg, yaa ngi ak sa frigo bar def ci lu sedd naan sa café añ ba noppi fomp sa gémmiñ. buñ ne koor gi metti na nga ne metti na, buñ ne tàng na nga ne tàng. waaye yow mi jàkkaarloo loolu yépp sa soxna nekk ci sa wet dagan la te ñemewula koo laal, ñemewulaa laal ba keroog ngeen di dog. moo tax yàlla ne koor daal du ma ko bàyyeeg malaaka mu koy fay,
du ma ko bàyyi kenn mu koy fay maa koy fayal sa bopp mbokk yi xanaa ko yàlla fay nga war a kontaan moo tax mu ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm wa ana ajzi bi dafay bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi soxna si ko lew bàyyi lépp fa tabarakallahu yàlla ne kon maa koy fayal sama bopp wa jaalahu kafaratan lil awzar koor dafay far ay bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama jaam bi dana ñëw bis penc ba lëndam lool ñépp jaaxle xatta al anbiyaa wal mursaluun koo wax mu ne nafsi nafsi ku dul sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam saaxibu almaqaami almahmud walxawdi almawruud saaxibi shafaati aluzma allati nasalu allaha tabaraka wa taala an tastagriqa shafaatuhu jamica ummatihi sallallahu alayhi wa sallam ña ca moy ak ña ca jub ak ña ca jubul ñépp yàlla nañu yàlla boole ak sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak ñun gurgur lañu ba ñu dugg àjjana mbokk yi yàlla nañu ko yàlla boole defal sang bi ne yowmal qiyaama jaam bi dana ñëw jaaxle lool nga jékki-jékki gis benn jëmm ju rafet sañ sa ba jékki ñëw taxaw ci sa wet ne la diw nga ne ko waaw mu ne xam nga ma nga ne ko déedéet mu ne man may weeru koor wa nga doon woor te yàlla tax yaa bàyyi woon lekk mu tàng lool nga bàyyi naan mu tàng lool sa soxna nekk ci sa wet nga daw ko moytondi ko man la yàlla yebal ba ñëw ne yàlla dama bëgg sa jaam bii nga may ma mara mukk yàlla na ko jàppal ci loxo mu ànd ak yow kotti kotti yolli yolli ba dugal la ci baabu rayyaan beneen jëm mu ñëw nga taxaw jaaxle lool mu ñëw ne la diw xam nga ma nga ne ko déedéet mu ne man may alquran bi nga doon jàng ana al layli wa atrafa nahar nga xam ne boo àggalee minal jinnati wan naas rek dal di tàmbuliwaat man la yàlla yebal mu ne yàlla sa jaam bi dama bëgg nga may ma mu bañ a xam njàqarey àllaaxira yàlla ne ko tiidu ko mu jàpp ci sa loxo kotti kotti yolli yolli ba dugal la aljanna mbokk yi yàlla bëgg nañu de bu ñu góorgóorlu tuuti rek insha allah am lim dëkk wa junnatan min an naar wa nawaal ibadat xeeti jàmm yàlla yi ci koor bari na jàng alquranul karim sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor masaana ñëw sayyiduna jibril day ñëw ànd ak moom di ko déglu muy nafar alquranul karim ba weeru koor wi jeex moo tax weeru koor weeru alquran la moo di ab zarf alzamani alladi unzila fihi alquran min allahi min indillahi subhanahu wa taala shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan mbokk yi bokk na ci fitna bokk na ci gaaf bokk na ci nattu bu gën a metti doomu aadama xëy suba ba ngoon te ubbiwul téere yàlla bi jàng alquranul karim alquran ëllëg dafay plaider diw jëndoon na ma teg ma ci kaw armoire am teg ma ci kaw chevet te mësuma ubbi benn yoon mësuma jàng benn yoon déglu journal moo ko gënal déglu alquranul karim lire journal quotidien bii génn moo ko gënal jàng alquranul karim mbokk yi nattu mënu ko passé nattu mënta passé ñu daje mbokk yi di wàcce kaamilu yàlla bi ngay jullit juddoo ci Sénégal gii nga xam ne daara yi alquran yi kenn xamul naka la toll ñuy séddale ba agsi ci yow jox la jukki nga ne mënumaa jàng mbokk yi nañu dellu si ci daara ji daara jàngi fi toog sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daana wax ne ku ñu jàngal nga xam ku bëgg a jàng ñëwal man dem naa fi réew tubaab bu yàggul benn xale ne ma dafa ubbi daara boo xam ne daara virtuelle la ñi muy jàngal bokkuñu benn dëkk ñii nga Bordeaux ñii nga Saint-Étienne ñii nga Nice am na ñoo xam ne ña nga ba Allemagne mais à travers internet bi xale yi jàngal na leen ba ñoom ñëpp ñu wàcc alquranul karim tajwidan wa tartila njàng mu set mu rafet man keroog bi moo ko dégloo xale bi déggul sax wolof almaa lay dund bi muy jàng alquran sa yaram dafay daw ndegam xale yi nekk bitim réew ñoo man loolu ñun ñu nekk fii ci dëkk bi war nañoo gën a fonk alquranul karim afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi kada rawa a'immatu alqiyaasi yaa man yuridu alqurba min mawlaahu fal yaqra alqurana la yansa mbokk yi ku bëgg a àgg ci yàlla na nga takkook alquranul karim téere boo xam ne benn xarfu boo ci jàng ñu bindal la fukki tiyaaba te loolu mooy lu daw li mën naa dem ba juróom-ñaar téeméeri tiyaaba
kon mbokk yi nañ ci góorgóor lu baax a baax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila nee na ñu bàyyi xel itam koor madrasa ruuxiya la boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy def tadarrub dañ ciy def stage bàyyi lekk ak doomu aadama ñu ko biiram jege ñun ñëpp suñu biir yi moo ñu sonal koo ci gis muy kurti kurti ña ca marché ba di jaay ñay daw du dara lu dul loo def sa biir waaye yàlla na fekk muy lu lew naan boo xëyee naanoo café sa bopp di metti ngay miir waaw leneen ak leneen ak leneen ñu ne la bàyyil nga bàyyi yàlla ne koor gi nag bëgguma rek mu yem ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ni nga bàyyee lekk bàyyee naan dama bëgg sa cër yépp woore noonu sa làmmiñ wii na nga ko téye muy crise bi gën a metti tey ci Sénégal làmmiñ yi tekkeeku na xas taayaan wax lu dul dëgg jëw rambaaj dog mbokk moo tax làmmiñ lu ma ta bàyyi xel Seydina Muaad ibnu Jabal bi ko sang bi di yebal muy dem Yaman nekk fa qaadiyan wa mualliman moom demee bay tàggoog moom daf ne ko yaa rasulallah dama bëgg nga dénkam mu ne ko sa làmmiñ Seydina Muaaz mel ne dafa xeeb li ko yonent bi wax waxaat ko ba muy ñetti yoon Seydina Muaaz ne ko ndax ñun li ñuy wax ci suñu làmmiñ yi yàlla danañu ko jàppee ëllëg mu ne ko way xaq hal yakubbu nnaasa fi nnaari illa xasaidu alsinatihim bari na ku dugg safara ëllëg ñàkk a julli taxul mu dugg fa ñàkk a woor taxul mu dugg fa mais ngóobitu làmmiñam waaw téye làmmiñam boyal ko ci deru gor ñi ku la neex xas ku la neex taayaan mbokk yi loolu baaxul waaw baaxul hal yakubbu nnaasa fi nnaari illa xasaidu alsinatihim yàlla nañ ci yàlla boole musal kon mbokk yi koor boo ci jógee bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy fekk waxtu yu jotul téye sa làmmiñ say bët itam woor doo xool loo warta xool qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum nga téye sa bët doo ci xool loo warta xool moytandiku série yi moytandiku sketch yi nga xam ne dañ koy def bu ñuy waaj a dog mel ne kuy dénigrer l'islam bokki loolu baaxul islam kenn du ko fay qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum yàlla kenn du ko foye kuy foye leneen alquran kenn du ko foye Seydina Muhammad cër bi ñu ko waroon a jox mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne des na bu fekkee ne dañoo topp tubaab yi ak seeni njàngale mu bon ak xeex gu ñuy xees l'islam à travers ci école yi ba ci seeni écriture am na ci orientaliste yoo xam ne bu ñu la bindalee ci Seydina Muhammad sax da nga naan gongo mais da ngay dem ba ci biir ñu am lu ñu cabaxal fekk boobu ñu ngi bëgg a yàq ñu war cee bàyyi xel ñun ñëpp mbokk yi macha allah kon say bët woor say nopp itam woor ngay déglu alquran bañ a déglu ay caaxaan bañ a déglu ay mbóorante bañ a déglu leneen soo ko defee mbokk yi sa koor dafay mat koor googu la yàlla soxla moo tax sang bi nee na yàlla nee na koo xam ne kii bàyyi lekk rek nga def bàyyi naan te téyewuloo sa làmmiñ di wax jour di seede loo xamul di jëw nee na bu ko yàlla daf naan la soxlawuma sa koor man lam yada qawla zuuri dégg nga yàlla daf naan soxlawuma sa koor boo ko defee ba noppi ba koor gi àgg su paree ñun ñii fi dajee tey ak fu nit mën a jullee ñi julli démb ak ñi julli tey ñëpp mbokk yi yal nañu yàlla boole nangul ñun ñëpp yàlla la ñuy wut jarul xuloo jarul xas kenn jarul tiiñal kenn yàlla la ñuy wut yal na yàlla nangul ñëpp yàlla xajoon nañu fa tabarakallahu su paree nag mbokk yi ba koor gi pare koor gi su paree ci la ñuy door a tàmbali woor waaw su paree ci ngay door a xam ndax yow wooroon nga wala wóoruloo su paree ngay fen di jëw di rambaaj di saaga di taayal nit ñi di lekk loo moomul di dox tànki caaxaan daf lay wóor ne kon sa koor gi kooroowoon ndax kuy sangu da nga bëgg a set dugg ci wanag wi jël sa njàmpe jël sa saabu jonj bay bëgg a dee génn koo jub mu daw la ndax xet cela veut dire ne sangoolu soo wooree ba noppi ñu wori nga mel na nga meloon dara changé wul ci yow impacté wul ci sa quotidien changé wul ci sa jëflante ak nit ñi ñàkki teggin ñàkk kersa réew sañ wax amuloo yërmande koo ëpp doole duma ko kon mbokk yi li nga doon woor feeñul ci yow kon fii la ñuy xamee nag fii ak déwén
koo ci taseel da nga mën a xam ndax kii wooroon na wala woorul bàyyi lekk nag yomb na bàyyi naan yomb na mais woor laallakum tattaquun kon mbokk yi bu ñu fi jógee ñun ñëpp nañ jéem a defaruwaat jéem a yaraat suñu bopp mag kenn mënu ko yar yaay dem ba xam ne yow yaruwuloo nii may waxee du noonu nga ne naa jéem a changer sama kàddu nii may toogee sax du noonu nga ne naa jéem a rafetal sama toogin nii may lekk am na ñoo xam ne seen lekk bi sax dafa ñaaw góor gi daan nañu wax ne bu ngeen demee ba tiim ñam di lekk ñam bi na xam seen personnalité waaye tiim ñam di ngar-ngari mel ne dootoo lekk summi sa garam bu summi turki ba teg fële tiim ñam bi kott ko type yoo xam ne benn type bu ci nekk rek suur na ñaari nit nga jógee fa doo wér tension yi diabète yi leneen ak leneen mbokk yi ñu bàyyi ci xel xam naa ne pour bañ a guddal li ci des mooy asakay murum koor ñu bàyyi ko xel bu baax a baax chaque année ñu waxtaane ko waxtu wi nga xam ne ci lay war ak waxtu wi ñu ko war a génnee loolu yëpp borom téere fiq yi dañ ko jàngale soo ko dee génnee sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf ko faratal mu nekk tuhuratan li saaimi min arrafathi wal laxw njuumte yi ñu doon def ci biir koor gi ay rëcc wax xool lu ñu war ta xool ñaawteef yooyu yëpp soo génnee asakay murum koor daf koy effacé ndax loolu jar naa sàggane kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax wa tu'matan lil miskin bi nga xam ne amul waaw lépp da doon ndeysaan foraatu rek ñu teel ko génne jox leen ko ba nga xam ne su bis bu jotee wa agnuhum anil jawalaan dootu ñu wër di yalwaan wala ñuy laaj kenn danañ am lu ñu jox seen njaboot ñu bàyyi ko waxoon naa leen ne saa la saa mooy ñeenti mudd bi muddi nabii sallallahu alayhi wa sallam wa saau mil ul yadayni al mu'tadilatayni di ko góor gi waxee la maqbudatayni wala mabsutatayni bi ko boroom xam-xam yi gëstoo dañu gis na ndab la loo xam ne dafa ñëw li qiyaasil xajm laa lil wazn lu jar a bàyyi xel la ndab la loo xam ne volume lay natt ndax su xeetu ñam yi dañu bokkul diisaay liy diisaayu ceeb même ceebu parfumé ak ceebu siyaam seen diisaay bokkul dugub ak ceeb bokkul mboq ak ceeb bokkul yàpp ak ceeb bokkul tàndarma ak ceeb bokkul kon loolu la ñuy tudde al waznu nawi waaw moo tax saa nattuwaay la boo xam ne yaxtalifu bi ixtilaafi nawi taami al makiil soo bëggee xam waznu saa mi ngi aju ci espèce bi ñuy def ci biir saa boo ci defee ceeb teg pesé ceebu siyaam ak ceebu parfumé jël dugub def ci pesé jël tàndarma def ci pesé wala nga jël zura def ci pesé wala sha'ir wala sultu wala lu mën a doon soo génnee poids yi dafay wuute moo tax bokk na ci njuumte nga ne rek nangam ci ay kilo mooy poids wu saa déedéet mi ngi aju ci li nga def ci ndab li ma jox la ñaari exemple buñ jëloon ceebu parfumé nga nattu ko def ko ci saa muy ndab loo xam ne bi litres yi la ñuy xool soo ko ci defee liy génn dana la jox 2,619 grammes boo jëloon ceebu siam nga def ko ci liy génn 2,613 grammes la lay jox boo ci defee dugub pesé ko teg 2,400 grammes la lay jox boo ci defoon yàpp noonu boo ci defoon couscous noonu moo tax lu jar a bàyyi xel la loolu mbokk yi moo doon kaddu yi ñu ngi baalu xaq bu baax a baax yàlla nañu yàlla boole nangul li ci des sëriñ bi nee na kaddu yi sëriñ bi ak nuyoom ak ziyaaraam jëmee ko ci jaamu yàlla yi jëmee ko ci kilifay lislaam bi jëmee ko ci autorités yi ci réew mi jëmee ko ci mbokku islamique bi yépp mi ngi koy bàyyi ga rakkam sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Abdoul Aziz mu àggale ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.